قد قال موسى قادم القديم لمن أوى تقدم القديم na murid yëpp na murid yi ak gone yu ndaw yi naan am na ñoo xam ne dañ naan Moussa Ka nañ ko bàyyi Moussa Ka wala Serigne Moussa Ka ñenn ñi muy seen maam Moussa Ka nee na damay dégg ñu bari di ko wax قد قال موسى قادم القديم لمن أوى تقدم القديم يا زائلي أنشر بتحسيمي يوم خروجي سيقنا القديم من دار تداب مبك باري بين قالق البايع باري قرأت يوم شبتي barke borom Touba doole maam Cheikh Fall Serigne Touba Sëñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wër maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Cheikh Fall jëm yàlla na fi yàgg te wër mbokk jullit yi mbokk taalibe yi rawatina mbokk internet yi topp Mbectemi TV ci seen jotaay bii di gëstu mag ginnaaw guñ ci nuyoo kenn ku nekk turam ak santam di leen baalu àq di leen baal àq lépp nda jëm sëriñ bi ginnaaw guñ wax tey jërëjëfati Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké tey ñaan Cheikh Mouhamadou Amine Bara Mbacké ak Serigne Cheikh Sidi Moukhtar Mbacké yàlla suñu borom yokk seen leer taaj seen barke tey ñaan Serigne Touba Sëñ Mountakha Mbacké yàgg lu ànd ak wër ginnaaw guñ jaajëfatilee sa maam Cheikh Ibra Fall tey ñaan Serigne Cheikh Fall jëm fi maam Cheikh Fall di maam Cheikh Fall ñu tippee ko maam Cheikh Fall yàgg lu ànd ak wër ginnaaw guñ jaajëfatilee Serigne Modou Amine Tafal jàmbaari Xelkom ñaan yàlla suñu borom yokk leeram tax ci barkeem ñu ngi ñaan it Serigne Alaaji Modou bi nga xam ne suñu borom dogal na moom moo fi sëñ Moussa Ka suñu borom yàggal ko ànd ak wër waaye sëñ Abdou Lahad Kayit bokk ci njaboot sëñ Moussa Ka gi suñu borom yàggal ko ànd ak wër kon mbokk yi bu ngeen déggee loolu ñu tudd ci njaboot gi seen xel war naa dem nekkoon kenn ci jàmbaari borom Touba yi kenn ci kéemaan Serigne Touba yi waaye kenn ci ki nga xamante ne bindkat borom Touba la muy Serigne Moussa Ka moom la ñu fas yéene waxtaan tey seen jotaay bi di gëstu mag ñu ànd ceeg koo xam ne nag képp koo xam ne yàgg ngaa teewee jotaay ci yoonu murit lu jëm ci mbindu mag ñi rawat na ci wolofal yi war ngaa xam jëmm ji toog muy jëmm ju baax jëmm ju oyof waaye jëmm ju tedd muy Serigne Abdou Lahad Ka moom Serigne Mouhamadou Kabir kon ñu ngi koy nuyu baax Serigne bi kon ñu jox la daal di nuyu mbokk yi teewlu jotaay bi di gëstu mag. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. sëñ Modou noo ngi lay delloo nuyoo di la jot lim nuyoo ci mbokk yi nekk ci Mbectemi TV Mbectemi wala Mbectemi TV di am mbégte ci Mbectemi ci boole gi ñu boole ci mbég mi mépp nag day dellu ci sëriñ bi rek ndax sëriñ bi yàlla ko yabal ngir mu bégal jaamam ñi kon nu dugg ci mbég moomu nuyu waa Mbectemi di ñaan suñu borom may nu mbégum àdduna ak moom alaaxira di ñaanal as Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ bi suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ko wér te yéene ak sumb ak naal yi nga xam ne def na ko suñu borom kàttanal ko mu àggale ko nu ànd kook moom nu kawe njort di nuyu bokk yëpp waaye di jiital ci nuyoo bi sëñ Alaaji Modou Ka mi nga xam ne mooy xalifab sëñ Moussa tey di ko ñaanal gudd fan ak wér ak mboolem njabootu sëñ Moussa gépp ak bokk yëpp di am mbégte bu baax ci ñëw gi ngeen ñëw tey ci jataay yi ngeen jagleel mag ñi àndoon ak sëriñ bi tànn gi ngeen tànn tey sëñ Moussa ngir fas ko yéene waxtaane ngir tojoo ko bokk ko ak bokki internet yi ngir ñu xam fu ñuy teg seen tànk am ay référence ay royuwaay ndax lu xawma réew mu ko manqué waaye du Sénégal
na royuwaay yu mat royuwaay yoo xam ne ndaw ñi buñ ko xamoon ba topp leen te bàyyi ñi ñuy jëggaani ci yeneen i réew jàpp naa ne fi réew mi toll dana ko romb ndax li taxaw Sénégal di ko def lii mu def ba réew yëpp daw di ko song kenn ku ne di xaritoog moom te muy réew mu ndaw ci zahir ñam am ci biiram moo ko waral ña taxawoon démb moo ko waral kenn ku ne bëgg naa bokkook noonu loolu nag yàlla def gi mu ko def ci mag ñi ne woon ci réew mi moo ko may réew mi kon loolu ndawi réewam war na koo xam magi réewam it war na koo gën a jëmmal war nañu koo jàngale ci l'école yi ba ni gone yi dim di xamee ay Nietzsche Karl Marx xeeti ñooñi ñuy naw ca bitti te am ñu doy sëkk te tolloog ñoom te gën ci ñoom itam nag jàpp naa ne buñ ko doon jàngale ci l'école yi di ko war ndaw ñi te kenn ku ci ne buñ koy tudd la tur yi rëy ci yow waaye ba muy def la muy def ndaw la woon ni yow waaw ku ci ne ba ngay toll fi ngay toll Daaru Salaam gi maam Cheikh Anta biñ ko koy sancal ñaar fukki at ci la toll maam Cerno biñ koy dénk yoon wi moom itam booba ci amagul ñeent fukki at fanweer yi sax daanaka dañ koy seet kon jàpp naa ne lislaam ci ay ndaw la taxawe yoonu murit ci ay ndaw la taxawe kon réew mu la ëpp ay ndaw yu taxaw dëgër réew moom moo lay gën a jëm kanam rawatina bu dee ndaw yuy déglu seeni mag ak mag ñu xam la leen war kon jubluwaay boobu rek doyoon na ngeen sàkk jataay bi waaye nag ngeen tànn ay tànneef kon incha allahu ki ngeen jël tey kenn la ci magi réew mi kenn la ci lislaam ji kenn la ci waa kër Sëñ Tuubaa yi kenn la ci bokki sëriñ bi dib jarbaatam di doomam dib taalubeem damay murid di jaam di doom kon mu doonoon nag ab jàngalekat di ab yarekat di ab laabirekat sëriñ bi liggéeyloo ko ci yoonu murid liggéey bu yaatu bu rëy bu am solo ci lislaam yi Sëriñ Tuubaa ji bu ñu nee yoonu murid rek mooy lislaam ne ko sëñ Mouhamadou Mourtada daan waxe ñu fekk ci moom nag ay anam yu bare bare li ngeen wax ay facette waaye bu la neexee da nga tudd ci ñett yum incarné incarnation bu mat sëkk maanaam yum jëmmal gu dappetoo benn taxaw na ne avocat la ci yoon wi taxaw na ne avocat la ci yoon wi taxaw na ne inspecteur la ci it taxaw na ci itam dip historien te yett yi bu ci ne da koo jëmmal lu xam-xam nangu xel nangu ko jamono jox ko ci dëgg da daan inspecté yoon wi sëñ bi da ko ci liggéeyloo woon mu bëgg danaa ci dolli beneen journaliste yi itam mën nga ko tudde noonu ci wàllu journalisme ba mu koy incarné booba bëreegul ndax dafa wax ne ku ruur ci lislaam yi Sëriñ Tuubaa ji wala nga bañ Seex Bamba mbaa alxaaji nag boobu sëñ Fàllu mais alxaaji mooy sëñ Abdu Laat ci bu yoree jamono alxaaji dellusiwaat na di sëñ Abdul Xaadir dellusi di Sëriñ Saaliw ak alxaaji Baara ak sëñ Muntaxa alxaaji rëmsal symbole la boo xam ne mooy ki incarné sëñ Tuubaa ci jamono kooku ku ñu war di doole la di ko jàppale ku ruur ci lislaam yi Sëriñ Tuubaa ji wala nga bañ Seex Bamba mbaa alxaaji ndem góor la ndem jigéen la maa lay xéeru mat la bawlu ba ci Fuuta Tooro la wax ne nag seex bu fi dellu def lu juyoog tarbiya seex bu fi dellu def lu juyoog tarbiya danaa la journal ba nga siiw fa marché man naa la revue de presse nii revue de presse bi amee nii nga xam ne boo defee aw njombe dégg ko taxoon nañu bari di waggara def ab safaan ci yoon wi ngir xam wet gi ko sëñ Tuubaa farale woon tam ñeme ko nag amoon fit bu rëy amoon ci ndigal
ñu sange ko sange ay wayam mu ne nag seex bu fi dellu def lu juyoog tarbiya maanaam ni sëñ bi yare nit ñi ci yoonam wii dégg nga xàll yoonam wii lenn lu ne mu ne nii lañ koy doxee nii lañ koy defee te lépp di lislaam rek képp ku ko bëgg a jalgati man maay taxaw wax ak yow ku ruur ci lislaam yi Sëriñ Tuubaa ji waaw seex bu fi dellu def lu juyoog tarbiya danaa la journal ba nga siiw fa marché ya Paris Dakaru maa ko raw ci Siisa Paris Dakar booba moo amoon ci jamono booba journal bi daan am France lay jóge Paris ñëw Dakar ñu dem ba mu yàgg Paris Dakar ñu dem ba mu yàgg Dakar matin am ñu dem ba mu yàgg La Soleil ñëw léegi nag gis nga journaux yi ni mu bëri L'Obs ak wàllu fo sport ngoog de dégg nga tir bi nag lu ne am na kon Paris Dakaru maa ko raw ci Siisa ngir sama way day toroxal Iblisa waaw bu ma àddoo Iblis daw te loolu dafa am cosaan ci lislaam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko yëfari daan yëjji wala ñuy wax ci lislaam ji lu jaaduwut wala ñuy saboote jullit ñi da daan woo ko ñu wax Xasaan ne ko jugal wax ak ñoom Sidna Jibril mooy dëgëral saw làmmiñ moo ne ci sa biir nga xam ne kon way wooyu fut mu daan joor ay béy ci jamono Yonent bi kon way ci kanam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko tàmbale mu nangu ko dugal ko ci lislaam muy jariñ ay nit maanaam di dànkaafu ak a dàq yéefar yi saboote lislaam ak a dëgëral pas-pasu nit ñi sëñ Moussa noonu la daan def day défendre yoon wi ci ñi ko bëgg a taqal ak bëgg a lëntal waaye itam di soññ nit ñi ñi gën a bëgg sëñ bi ak gën a jaar ci ndigalam kon loolu mu wax ne wetu journalisme man nga ne mën nga ko dugal foofu muy journaliste bi diine comme nii ngeen def yéen seen wet diine ngeen di wane daan expecté itam nag yoon wi lu fi jaaduwut sëñ Massamba moom la ko daan tuddee sëriñ Massamba noonu na inspecteur la ku réere Seex Bamba ma koñ sa guerre la waaw walla inspecteur loolu mu ne avocat la itam lim naan layal naa Bamba maa ngi layoo li Yaasin maa ngi layoo fa Yaasin maa ngi taxaw damaa taxaw plaidel sëriñ bi ba yi ñu koy tuumaal ak taqal ba sëriñ bi taxaw di ko weddil boppam naan yéen a ngi may jiiñ ne damay jihaad wa zanantumu anna al madaafi'a indana wal kullu minhum zoo xilan wa yuxaasidu ak axrajtumuni naatiqiina bi annani abdul ilaahi wa inni la mujaahidu ak lu mu ne inni ujaahidu bi ulumi loolu lépp sëñ bi da doon dindi tuuma ci lañ koy taqal dañ ko maanaam dañ koo sosal keroog la yàlla xaatibanteeg Bamba ala lisaanul aal wax koyan ba laa irajim kuru fi len faali la yàlla jox Jibril fi laxwaali Bamba ko wax maam Cerno fi riwaaya moo nu ko daa xibaar nag borom wilaaya na nooni Makka yi defoon njool Makka la nooni Mbàkke yi def njool Makka lañ xaatibante woon ala li jaari la xaatibanteeg Bamba fi le saari ka yónni woon Muhammadul Makkiyu moo fi yabal si Ahmadul Mbakkiyu bisib keroog la daam rañaane bari fajari gaaw ba ma labraari dajeeg tubaab yi del di yandu jeewal fanaan fa bootiri ne duñu ko siiwal nee na keroog la jëkk yi saxlil bagar muy peleedeel sëñ bi di wax mooy kan sëñ Tuubaa nu mu bëggee woon alxuraan nan la doon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga dem ci marché bi mu tudde jooy wolof déglul ma jooy wolof mbër ma defar réewi wolof ba ko fu seeru ami yëf te wooteebul fetali sox moo naka mbir yéen ñi di mbër moo naka mbir yéen ñi di mbër gumba gu ndaw gu mën la fer ndayam ne mes lu ngeen ci xam te amagul ku ko womat te xamagul yoon wu jubit te mën la daw ba raw lorit te xel ma dof nopp ya tax waaye woo wane na ci alxuraan diggam ak sëñ Tuubaa bay jooyle alxuraan ndax fi ko sëñ bi tegoon ni sëñ bi bëggam alxuraan ni mu ko daan fonke di ko teg ci ay lal ku la deeti teg ci lal yu baax ku lay defati lii ku lay defati laa wan nit ñi ni leen sëñ bi daan def fi mu leen daan yóbbu daan leen tarbiya di leen tarxiya di leen tasfiya ana ko mel nii ku koy defati wax a wax yu bare bari yoo xam ne da cee wane dayoo ak melo wi nga xam ne moom la sëriñ bi meloon
kon yàgg naa xamal nit ñi taxawaayu sëriñ bi ci ñëw gi sëñ bi ñëw ngir laabire jaam ñi ngir xettali leen loolu wane na ko ci ay yoon boroomam wane na ko ba wane sax ci mi ngi ko def ci baxrul waafir ba wane sax maanaa ku mel nii ku bëgg a wut ku mel ni moom jërut coow bu dee bëgg ngaa indi ku mel ni sëñ Tuubaa kii ma wax indil ma ku fexeel ba yar nit ba mu mel ni maam Cerno nga yaral ma nit ba mu mel ni sëñ Daam Abdourahmane Lo nga yaral ma nit ba mu mel ni maam Cheikh Anta ak Cheikh Ibra ak sëñ Manumbe dafa tibb ay santiyong indi fa ba noppi daal di wane ay jikko daal di nag na mel nii bu mu doon sëriñ boo xam ne day wane melaw kaw la muy wane ca kaw bu du bokk ak lam denc ci biir bu mu bég itam nag ci koo xam ne sëriñ boo xam ne day toog ñuy wax ci ay moromu sëriñam safaan di bég ci ku koy gottil moromam dégg nga lewet gaag njàmbaar gaag fonk waxtu gaag dégg nga bu dégg ak noddu bërit jam daan def ak teewlu yàlla gaag yami toggoo ci biir ak ca bitti te teewu ko am yërmande dégg nga fu mu toll di bind di xalam di taalif di zëkkar di dimbalee yu bari yu jeex yoo xam ne dafa dem ba mu yàgg mu ne faral taxaw li ngay lim doy na waaw li ngay lim doy na Moussa faral taxaw jërëjëf ci nuyoo bu am solo boobu noonu nga xam ne daanaka sax ku ko dégg rek da ngay xam ne kon fañ jëm fu wér la fu wóor la waaye ku mat a waxtaanee la kon ci loolu nag sëñ bi ci la ñuy tàmbalee laaj bu ci jiitu mooy sëriñ Moussa Ka waajuram bu góor ak waajuram bu jigéen ak cosaanam. waaw kay jërëjëf waaw moom mi ngi cosaanoo mi ngi gane àdduna ci dëkk bu ñuy wax Ndiliki diggam ak Mbàkke Bawol ci 3 kilomètres jëm 4 lay toll ci ay maam yoo xam ne maami alxuraan lañu woon ak xam-xam waxuma sax nga dale ci maam Maxtaar Jeelaka ak maam Demba Roqeek yooyu waaye lu jiitu loolu sax boo demee ca Samba Yug ak Bilaali ak Móodeek Baaba naka jekk ñu xamoon lañ ci xam-xam ak alxuraan ak diine waaye foofu mu wayjur woowu mu gane àdduna nag muy dëkk boobu di Ndiliki di sëñ Ousmane Ka tam gën a siiwee Modou Ngañ Awa da doon boroom xam-xam bu mag te njëkk muy mujj ak sëñ bi di ko jox boppam da doon wëllëreem bu yàgg bokkoon ca mag ña yoroon wirdu xaadir sëñ bi nag jóge na ay yoon Mbàkke Bawol nekk ak moom yoor ba tusbaar lu dul benn du ñaar mu di ko def di jóge Mbàkke di ko fekk foofu sëñ Saliou ko nee na ma bi ñuy sanc fii Touba fii jumaa ji nekk tey xam nga kër sëñ Touba la woon sëñ bi dëkkee na ko ci wet yëpp ndax day xëy ne suñ borom jox na ko ndigalul mu jël wetu càmmooy gi yóbbu ko ci wetu ndeyjoor gi wala wetu gànnaar gi mu yóbbu ko ci wetu Saalum gi loolu moom def nañ ko ay yoon di tuxal kees yi ba mujj sax dañuy def fu ñu gas rek fa léeg-léeg sañuy fekk fa pax ndax néeg yi ñuy tuxal foofu nag daf maa wax ne ma am na fi néeg boo xam ne bi ñu koy sanc ñeent taxaw kenn ku ne cib kooñ tàmbalee baqara ba minal jinnati wan naas mu ne ma ñeent ña kenn ki sëñ Tuubaa ci boppam la mu ne ma ka ca des sa maam Modou Ngañ Awa maam Ousmane la ñaar ña ca des nag fàtte naa ko waaw waajur sëñ Moussa Ka ngir wax la relation mook sëriñ bi fi mu àggoon am na doomam ju ñuy wax sëñ Sidil Muxtaar sëñ Tuubaa ci boppam moo ko tuddal boppam bi mu ñëwee maam Ousmane da ko bàyyee noonu moo tànn tur bi tuddal ko boppam sëgg tudd ko ba noppi si gine ko tuddal naa la ko sa wëllëre wa Cheikh Sidil Muxtaar Kuntiyu kon alaa xala bu yàgg boo gisee sëñ Moussa di wax ci Jasaw Zakur naan yoon woowu nga xam ne moom la tubaab bi dellusiwaatee ci yoonu ñaareel wi tam naan fekk fa kenn ku du man ca dëkk ba du mag du ndaw nit ñëpp a daw ngir xare ba
waaw saabaay nuyoog moom waaw daf ne fu buntu jàkka la woolu la woo fu buntu jàkka ja la woolu saabaay daal di nuyoog moom ne ko yaa di saawaay saabaay nuyoog moom daal di jooy di bés bési mun naa ko fas biir leema daal di dellu si waaw ndax booba neen nit ñëpp a daw du mag du ndaw nit ñëpp a daw ngir xare ba booba nit ñi dañoo ragaloon tubaab waaye bàyyi sëñ Moussa rek moo fa newoon taxaw di ñeewante sëñ bi ci yóbbu gi ñu ko yóbbu ba mu jaral ko muy jooy jooy métti ndax seen wëllëre wu yàgg ak seen diggante boobu sëñ Moussa gone la ñoom ñaar rek mu téye ci loxoom jébbal ko mu ne ko téel ma ko damaa ne ci yoon mu weeg moom di ko jàngal mu wattu alxuraan jàng xam-xam lenn li bi maam Ousmane amul jotit mu koy booleeg magam sëñ Cheikh Ka sëñ Moussa nag mi ngi jébbuloo Jolof way juróom woowu di Modou Ngañ Awa muy maam Ousmane jàngal na ay woroomi xam-xam yu rëy yu mag ci réewum Sénégal sëñ Moussa def na aw way spécial ci maam Ousmane di wane dayop xam-xamam muy tagg woowu mu ko doon tagg indi na ci ñi mu jàngal xam naa dinaa ci ñëw Seydil Hadji Malick Sy ca la bokk maam Ousmane jàngal na ko Alhaji Bam Dramé ca la bokk Alhaji Abdou Cissé bu jaamal waaw kilifa yu bari yoo xam ne jaar nañ ci loxoom foofu dafa nekkoon daara ju mag way juróom nag wu jigéen soxna Absa Seck la tudd di set ci soxna Astu Mbakke ak Mama Abdou Mbakke ñaari doomi Maam Maaram ci la jógee ci ñaari anam yëpp moo tax mu naan maa dàmbe yi yaari maam loolu dinaa ci dikk kon ci tënk ci kërug daara kërug cosaan ci wàllu xam-xam ak diine foofa la gane àdduna bi ko baayam jébbale sëriñ bi tam teeloo ko sëñ bi teeloo ko foofa mu wéewum njàngam bi mu demee ba sëñ bi ñëw Jolof jóge Gànnaar def fa ñeenti at ñëw Jolof def fa juróomi at ci Jolof googu la demee jébbalu ànd ak sëñ Seex Ka diirum Jolof googu mu jébbaloo nag ba mu demee dafa xas ne bu fekkee ne daal sëriñ bi xàmmee na ma ràññee ma dëgg-dëgg man soxlaatuma dara ci àdduna naa faatu rek benn yoon am bis nag sëñ bi di leen liggéeyloo ab liggéey ci aw sàkkir bu ñu doon defar mu def ci pëstéef boo xam ne sëñ bi da ko ràññee ba ne ko waa ji Moussa Ndànk ba mu ne ko Moussa Ndànk rek mu daanu ñenn ñi sax dañu naan dafa faatu ne fa seen ndaw daal di xëm sëñ bi teg loxoom ci dënn bi ak ci bopp bi di ñaan ba mu dellusiwaat xiq daay wax ne ñetti jote yooyu muy ba mu koy booleeg way juróom ca buntu jàkka ja ak joteem ñaareel boobu ci Jolof lee ma nga woon ndilli ki gam juddoo tii di Jolof gi mu jébbuloo ñetteel bi mooy njaareem gi mu ëppee ab liggéey Soxna Asu Ko doomam nee na ma ci wàllu bind ak xasida la doon liggéeyal sëñ bi ci daare kaamil dafa am ñu daan jàngal Alxuraan am ñu daan liggéey bind am ñuy liggéey ci wàllu xasida yi foofu la sax ab li sëñ bi dencoon ci moom foofu la jeqi ko muy xasida yooyu mu doon nekk di ci liggéey ndax booy nab na bi ci xasida yi mën naa yëngal sa cofeel ci sëriñ bi waaw mën na laa xemmeem looy tagg sëriñ bi ndax sëñ bi li muy wax ci diggam ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak cofeel gi mu am ci moom ak bu nee xidma rek xaaj bi ci gën a rëy di tagg yi mulkul alil baaxil xadim jàngala ni asna xadim waaw dégg nga xidma boobu nga xam ne da koy wax ay yoon bam jaral ko mu xaaj ak dundam ñaari xaaj juróom-benn weer yi mu ciy tagg yonent bi juróom-benn yi mu julli ci moom salaatu sitta bi madaxi sitta tatihi batamaati saay ànd ak di ko roy gën njaa rafeti royin setantal googu muy setantal xasida yi di ci liggéey jeqi li dexuñu woon ci moom bëgg gi sëñ bi bëgg yonent bi
ba naan bu fekkoon ne day jaar fii béréb ak dégg ne fa sama lex bi laay lal mu joggi ci jàll moom sallallahu alayhi wasallam di wax ne dama ko bëgg ba dara safatut ci man effacé na bëgg gi ma ko bëgg doom ak dara nekk man amatuma leen lu may bëgg mahabbati al muxtaar sayyidina hubbil maghaniya amul leen lu may bëgg ci àdduna doom ak alal ak lu mën a doon soxlatuma ko ndax bëgg gi ma bëgg sallallahu alayhi wasallam da ko far loolu nag jàq ci moom cofeel gi mu am ci sëñ bi ak sinriyatu maanaam wayu gi denc woon ci moom bis nag mu daal di way ay way arab daal di wax ci mag ñi ku mën a fexe ba sama way yi sëriñ bi gis ko sama jàll bi baraay bi ma jox la ko am ko ne ko loolu kay moom bu dee loolu rek moom danaa ko man kooko bàyyi ba toog ci sëñ bi ndax sëñ bi kenn ku ne dafa sëñ bi li ñax nizaam dafa organisé woon kenn ku ne lam la def loo ak fam la toogloo doo ñëw te woowu la lii xew nii nga xam ne waaye ku neex waay rek jóg ñëw kooku nag yor kayit bi di ko xool nii di ko niir di wëlbate ko wëlbate sëñ bi ne ko ma xool xirtaas woowu bi mu ko joxee sëñ bi yër ko ana ko def lii ñu ne ko Moussa Absa boobu ay Moussa nga fa woon ñu ne ko Moussa Absa mu ne nañ ma ko wool mu woo ko mu ne ko ana loo ci jublu mu ne cell boobu yoon waxul dana cell rek mu ne ko doome nga jóg fii nga te dem ci lañ la liggéey la woon foofa nag bi yëf yi dikkaatee dafa bindaat meneen bind ba noppi taxaw nag di ko jàng ci kaw sëñ bi fëgg permis ana kooku mu ne ko mën a Moussa Absa waxuma loon nga jóge fii te dellu ci lañ la liggéey loon mu daal dellu weneen yoon bi ko yëfi jikkataate mu ñettate la mu ñaarte woon bi yoon nag moom daa fipp moom daa jëngu ndax bi ko sëñ bi waxee waxuma loon nga jóge fi mu ne ko nag li fekk bàyyi wa tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam déeti ma la bàyyee tagg mu ne ko xanaa Moussa da nga nuy làmb mu ne ko Mbakke tey ñaan daj la mu ne ko ndax mos des na la dimbali ca la ko nag jëlee xëcc ko taf ko ci dënnam xam ko doon suñu jox ko mu taf ci sab dënn boobu sens ak lam lay wàll ak lam lay wéll Abi Hurayra ba ko sallallahu alayhi wa sallam dugalee ci poqtaanam ca la téppér la ahadis yu bare bari yi nga xam ne da ngay dégg ne Abi Hurayra kon sëñ bee ko liggéeyloo woon ci anam gi léegi nag foofu bi ko sëñ bi kiyee nag da ko ne waaw waaye nag jaloore ginnaaw borom daan ne ko teyit boo ci àggee nga di ko def wolof def ko lii nu nàmp sallallahu alayhi wa sallam boo gisee ma koy teg nit boo bëggee ay bokkam xam ko lam nàmp ca nga koy wax daan ne ko sallallahu alayhi wa sallam boo gisee nu du ko tagg ci arab def di arab yow itam da nga ko def wolof waaw bari na way arab yu bari yoo xam ne mi ngi fii yum def maamunate sixaar rek yeneen yoo xam ne ci mbirum alxuraan ak ay way yu bare bari waaye li ëpp ci way yi ci wolof la ko def loolu nag sëñ bi da ciy njàngale mu rëy li ñuy wax alphabétisation nii sëñ Tuubaa ba mu koy def moom boobu jamono indeegu sëñ Tuubaa dafa raw jamono alphabétisation weesuwut lu dul jàngal nit ki ci xam-xam ci maanaam jàngal nit ki ci làkkam ci xam-xam rek waaw njëkkante xam-xam fekk ko ci làkkam sottal ko ci xam-xam waaw ndax nit boo bëggee magum jëm mu ñëw jébbalu nga bëgg koo jàngal xaraf lettre bëgg koo jàngal phrase jumla bëgg koy indil nas texte war ko koo firilaat mu ñëwaat nga indil ko faratay njàpp ak lu ci ne da nga koy wax baat bi arab wala français door ko firiwaat ci wolof day gudd waaye dama ne mu ne xam moom ci la jàngal wolof yomb sëñ bi nag daan tomb ay daan wut lu kees ñu lay ko ba mu set lu ci tomb ay tomb yàlla suñu borom noonu la ko daan def nga xam ne tomb yooyu rek li ci sëñ bi def kenn xamul nu mu toll ba noppi sàkk nag ay waykat yu koy wayal ci wolof nga xam ne li sëñ bi doon wax ci arab boo xoolee lu ci bare bari ci way yi sëñ Musaa da ko ciy leeral di ko ci firi waaw moo xam yi laa leen di firil su ma waxee lu mu waxuloon bul ma taril Bamba ko wax ma way ko loolu ay yoon dañ koy fekk ci biir ay waxam ak sa jërëjëf sëñ Abdou Lahad ci leeral googu nga xam ne indi nga cosaanu sëñ Moussa Ka ak waajuram bu góor waajuram bu jigéen ak njàng ba ci fu mu jébbaloo sax waaye lu ci am solo dañ cee leeral kon moom sëñ Moussa Ka daa bokk ak sëñ bi ci boppam kon foofu yaakaar naa ne yi ñu daan dégg yu mel ni ay sëñ Moussa Ka jaaykatu guru la woon ak waajuram bu jigéen da doon jox soxna Jaara ab soow ak yooyu yaakaar naa ne tey moom dégg gi leer na kon mel na ni ba sëñ bi dem ci tukki bi ba jaar fa sax waajuram bu góor tàggook sagoom
ndax cofeel ci sëñ bi xamal ne ko maa ngi demaat maa ngi ñëw mu jox ko sëñ Moussa Ka mu ne ko téyel ma ko ba ma wàññeeku kon yooyu yëpp yaakaar nañ ne moom leer na tey jii leer nga jot nga indi na ji sëñ bi mu ko féete woon ci wàllum mbind nga xamante ne jamono ji kenn ku ne xam na ne mbirum sëñ Moussa Ka moom fi mu toll nii lu ci bëree bëri ci àdduna bi baa ko bëgg xam ci jaar-jaar yoonu murid ci loolu ngay sukkandiku kon loolu it leer na xanaa beneen laaj bi nag mooy kon ci nga xam ne foofu la ko sëñ bi doon liggéeyloo muy ci wàllum mbind mi foofee nag yaakaar naa sëñ Moussa Ka bind na ci fànn yu bëree bëri waaw bind na ci yu bëri lu ci mel ni ñun nag xëy na ay xarnu beeg yooyu la ñu xam rek waaye foo natt rek sëñ Moussa Ka bind na ci kon nag buñ ci bëggoon na mooy benn bu ki ne xam nañ sax day bëri waaye du yomb a jeexal waaye yu ci nekk daal yoo xamante ne boo ci mënee ci mbind mi rek fànn yu ci ne yooyu ci mën a tënkal ci bu dee ñaari bayit ba ñetti rek ngir mbokku taalibe yu teelu jotaay bi xam ne kon kooku di sëñ Moussa Ka indi na ci lu leer waaye wax nga ci ne sax ne moom foofu xamal na ne kon mbindam yu njëkk yi arab la doon bindal sëñ bi waaye ngir sëñ bi xamal na ko kat sama jëwriñ gii muy liggéeyal moom da di arab ma bëgg ay mbokk xam la may wax ci moom moo tax ma def ko arab man nag samay mbokk ginnaaw wolof lañ wax ko ci wolof kon loolu day firnde ne sëñ Moussa Ka moom ku déggoon arab la waaye ci ndigal sëñ bi la tàmbalee bindee wolof gi kon loolu it ba léegi indi nga ko kon it foofu it képp ku ko dégg xam na ne kon sëñ Moussa Ka moomee bi ci wolof gi rek la doon def waaye arab bi daa jiitu leera nga it ne bind mi da daan mel ne luy jékkee luñ ko daan sol la ndax leera nga ne daan gaawante jékkee-jékki rek woolu kay ci bind kay sàkkuwàllu sondeel ngir mu def loolee muy gën a gaaw kon foofu it leera nga ko mbokku taale bu baax a baax kon su ko defee rek ñu jox la kàddu gi nga wéyale ko. waaw yaa ngi junj sax loo xam ne Sénégal dañoo fonk lu ñuy wax mbatit maanaam culture dëgg-dëgg ndax léeg-léeg mbir dañ koy àtte di ko delloo ci aada waaw fekk na loolu nga wax ne am na ñu ne way juróom da doon jaay guro wala xaw ma lan mu yoroon soow jox ko ñi ngi gendiku rek bëgg a wane ne way jur wa pël la bu doon jaay soow li may njëkk wax nag mooy wolof gënut pël ba noppi ma séeréer yi gënut wolof nit ñi foog ñu faaw ñu xam wute gi yàlla bind nit ñi wutale deri yàlla dafa wax ne maa mën a bind ba bind ku weex mën a bind ba bind ku ñuul mën a bind ba bind nit ku mboq mën a bind ba bind nit ku xonq wuute gi ma leen wutale nag dama bëgg ngeen waaroo ci fi ne wuute gi nit ñi wute ci der doy na sëkk waar wuute gi ñu wute ci kaddu nga xam ne bu nit àddoo ñaar ñu bokk ndey sax bu ñu waxee nga yëg ni ñaar ñi bokk nañ ndey li ci ëpp ñaare te kaddu yi du benn am ñoo xam ne mënuñoo fexe ba seen kaddu yi bokk ñii senj ñi kaddu gi diis ñi waaw loolu nag suñu borom moom ni mu ko waxee rek dafa ne inna fi xalqi sama wa min ayatihi xalqu samawati wal ardi waxtilaafu alsinatikum wa alwaanikum inna fi dalika la ayatin lil alamin mu jeex kon danaa wax ne rek danaa weddi ne ñooñu lu ñu wax ne yaay ji pël la woon loolu amul waaye jubluwuma ne wolof a gën pël waaw pël sax mën naa gën wolof waaw dégg nga waaye maa ngi jublu wax ne wolof gën naa xóot sax niñ koy waxee nii moom ci cosaan ca xalwaar ca fuuta ci biir tukkulóor yooyu la bokk te loolu mook Sëñ Tuubaa ñoo ko bokkale mook Seydil Hadji Malick Si ñoo ko bokkale mook ñoo ko bokkale yàlla dimbale gi mu dimbale wolof ñu bokk di waxandoo wolof te kenn ku ne am lu jiitu wolof lu mu cosaanoo woon loolu lu leen buum gi leen yàlla yoor la ngir ñu déggoo ci waaye du ngir ñu gënante ci mbaa ñu xëccoo ci te lislaam sax nanguwul gënante ci lu dul ragal yàlla moom waxoon na ko bu leer inna akramakum indallahi atqaakum fekk moom it ci anam gu mel noonu la doon wax yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila waaye nag li ta'aarafu ngir ñu xamante léegi nag li lay xamal ne mbokkum ñëpp la li Sëñ Saaliw ko doon wax naan dafa am ka jàllo am ka pulla mu ne moom ak képp ku banqaasoo ci geñook Samba Yuga ak Bilaali ba ci kayi moodeeg baaba ca Fuuta ba ci kànka gasi ca Jolof ba niñ tasaaroo ci diggante Saalum ak Bawal ak Siwal ak Rumnaan li ëpp ci ñiimu lim fi ñëpp ci goxi Sénégal yi ba biir Banjul ay tukulóor lañu te nee na Sëñ Musaa bari na fu mu bind di delloo boppam ci cosaanu tukulóor di dellu itam ci alwaar dégg nga ba dikk ci Jolof ba ci sunu maam Maaram
léegi nag li lay xamal ne mbokkum ñëpp la sëñ Moussa ndeyam Seck la sant soxna Absatou Seck ki jur ndeyam Mbàkke la sant baayam bi ko jur ndeyam Ñang la sant ki jur baayam Dem la sant ka ko jur Jóob la sant ki jur baayam itam Jóob la sant kooku ko jur Ñang la sant te loolu lu ci ne boo ko toppee gis fu mu ko bind am na fu mu wax ne ngir soxna Penda Buuyo Ñang ca aafe mooy yaayi bàyyi sama baay maalaafe maam Penda Buuyo war a aafe kër laay jur Ibra Penda Buuyo bàyyi sama baay foofu lay wax ne lam dénk saa ndey soxna Penda Buuyo jigéen ju dégg loola dootoo fuyu waaw ci wàllu wetu ndeyam am na it foo xam ne moom leer na mooy li ñëpp mokkal Ahmadou Seyna boo di bàyyi sama yaay Seyna bu Mbàkke mooy ndeyam moo baax baay Ahmadou Seyna boo di bàyyi sama yaay Seyna bu Mbàkke mooy ndeyam moo baax baay maam Maharam moo jur ndeyam fa bari seen càllalaa ngay wéy di wéy ñooy ngari waaw bi ci xarnu bi na nga xam ne moom la nit ñi gën a miin daf ne waykat yi bu njaboone xiim maa war di xaadimul xadim damay murid di jaam di doom te gën a bon ci xarnu bi dégg nga ngir Abdou Mbàkkeem soxna Mbay ak Maharam mi ñëpp ngooy mooy bàyyi yaayi sama ndey maa dikkee nii ci xarnu bi Seyna bu Mbàkkeem ab sa njaay ak Maharam mi ngeen ji bàyyi mooy yaay bàyyi sama yaay maa dambe yi yaari maam ci xarnu bi waaw nga xam ne kon dafa maamu ñaari yoon ci maam Maharam tudd naa wetu waajuram ak wetu waajuram bu jigéen nangu it ne wolof la mënoon naa ko bañ a wax waaye damay bëgg di tegtaloo mbindam dafa wax ne yaa tax nu daa sellali jëf yaa tax nu tekki noonu wolof yaa tax ba nuy way di walif xamal nga gaa yi xarnu bi waxaat na feneen ne sëriñ bi tax ba nun wolof nu tekki te xam ne kenn daawu fi dox di fokki waaw am na it fu mu wax ne man mii wolof may wolofal gannaawam di tagg Bàmba ak doom ya ak ay maamam kon jàpp naa ne loolu ay yoon yoo xam ne da koy leeral waaye liñ ci jublu rek mooy nit du ñàkk fu muy jofe ak lu mu doon waaye buñ ko delloo ci gënante ndax lii tax a gën morom moom ragal yàlla rek la waaw la ca toppit mooy yàlla xeet yi mbind yëpp ñoo bokk benn baay lañ am ak benn yaay muy awa ak xaadama annaasu min jihatil ansaabi ak faahu abuhumu aadamun wal ummu hawaa mu jeex tàkk doon naa la junj léegi way juram fàttewuma sa laaj bi way wi mu defoon ci moom muy mam bu Moodu Ngañ Awa mam Ousmane la kii waaye Moodu Ngañ Awa lañ ko daan wooye da koy defal genn xasida di tawassul ci moom wax ne ma dellu ñaan ca sama baay bu baax ba ndax yàlla jéggal ma te may ma taar ba man sama baay moo raw ku dul Seex Bamba cay jamonoom te loolu wóor na buur ba xam-xam ba ak dëddoom ga ak maandoom ga nekkul ci kenn moo rawoon maasam ga jàngal na ay fóore yu rëy ci réew mi diggante Saalum ak Bawal ak man mii muy moom moo jàngaloon Alhaaji Abdou Cissé ma dëkk jaamal moo rawoon ci suuf si bésub keroog la fekki Maamoor Anta dëkkub Pataar di jàng foofee sant foofee la jànge xam-xam ab furon ba woo fa wéy gànnaar ñu naa ko xunxun kon Alhaaji Abdou Cissé jaar na ci daari bàyyi sëñ Moussa ñu ne ko kooku rek la sa bàyyi Moodu Ngañ Awa maam Ousmane jàngal mu ne des na ma dellu wax la sama bàyyi ñoom jàngal nga xam ne mooy fóore ju rëy ju àggal moo jàngaloon Alhaaji Malick Maodo ci alxuraan ak xam-xam ak ay wërd Seydi Alhaaji Malick Si nee moo ko jàngal ba ca baabu tarxiim li Alhaaji Malick moo ko nettali sëñ Moussa nee moo ko jàngal ba ca baabu tarxiim ca Ibnu Malik daal di dem Fuuta ne xiim fa la jógee dem Fuuta sëñ Moussa ne billaahi Maodo moo ma wax lii fa këram jox na ma mbubb dellu jox ma ay dërëm waaw ca mooma at ca laa demoon Tiwaawan Cheikh Modou Ndumbee ma ci yónni baawoon ca mooma at laa ma sa dem Tiwaawan Cheikh Modou Ndumbee ma ci yónni baawoon bisub keroog laa ko woyoon xasida arab la woon mu yéem ko lool farida sëñ Moussa way fa Seydi Laaji Malick Si way arab yu rafet yoo xam ne Seydi Laaji Malick dafa jël way ya jox ko waa daara ji ñu koy yéem taalibe sëñ Tuubaa bi man dégg arab nii bisub keroog laa ko woyoon xasida arab la woon mu yéem ko lool farida mu jox ko Ibrahima Gueye moom Baye Gueye mu dee ko jàng gaa yi yëpp naa cey way wa nee na fu mu tàmbalee mu ne li sayyidil xujjaaji madxun di wolof mooy bopp way wa mad na fanweer ak lëf dégg nga
bisub keroog jox na ma fas ab jeeñ la ne ma yutaale ko sa baay ku feeñ la Seydi El Hadji Malick jox ko ab jeeñ ne ko joxal ma ko maam Ousmane ndax mag ñi dañoo baaxoon am jikko ju rafet ku leen jàngal man allamaka xarfan jooju ñuy wax fukkaan waaw ñu ne ko ndax ñaari kilifa yu mag yooyu rek ci la sa waajur jàngal wala ñetti kilifa yooyu mu ne des na ma dellu wax la sama baay kum jàngal nga dellu xam ne du ma lim ñam jàngal ndax mun maa lim ñëpp moo jàngaloon Serigne Mamar Yacine Dem mooy bàyyi Cheikh Ahmadou Dem moo am ndam ba mu mënee xam-xam mu may ko doomam kookaa di Aminatu Ka moroomam ko jàngal ba mu am xam-xam mag ñi dañuy li ñuy natte mbir bu ñu la defaree ba nangu sa jikko jox la seen njaboot mooy ndey Astu Dem limal Yacine Dem ak Safi Dem Rahmatu Dem ba xëy na dem Rahmatu Dem xëy na ba dem Aliou yu dem teg ca rakam ca Cheikh Dem nii la amoon yàlla nañu làq ay ndam yàlla dogal na yii mu jaar ci sama baay Ousmane Ka mooy borom karaama mooy waay rahimahullahu na buur yaram ko yawmal xiyaamati te bambaram ko ñu ne ko foofu lay mu ne des na moo jàngaloon alhaaji bopp ndaraame moo dëkk ahlulaahi kookaay waame bu ahlulaahi alhaaji bopp ndaraame bu ahlulaahi mu ne nag alhaaji boobu mu ne kooku nag moo bari xam-xam njëkk a dem ba màkk moom alhaaji bopp ndaraame moo bari xam-xam njëkk a dem ba màkk ci sowu jant njëkk a seng jàkka moo bindaloon saa baay ba ibnu malik maa ko yoroon booba ba tey mooy saalik maa ko dugal ci sama gaal ñu di ko yéem mu maxe far sama ginnaaw maa ko dugal ci sama gaal dem njaareem mu maxe far sama ginnaaw ñu di ko yéem moo ko bindaloon sama baay ak lan ak téere buñ naa tuxfatul xukkaami moo boole at yëpp fil anaami tazkiratul mustarshidina am na moo ko bindoon jox sama baay kii gañ na Seexu Amar Fuuti yu moo ko taalif xaarafi tawbatin nasuuxi la walif gis nga mag ñi ni ñu kiyee l'islam amuñ ci woon frontière ak xam-xam téere Seexu Amar Fuuti boobu la doon bindal bàyyi sëñ Moussa mu daal ne nag taxawlu naa fi sama baay dootuma wax di tudd kenn ñaan ci barkeem naa sarax taxawlu naa fi sama baay dootuma wax di tudd kenn ñaan ci barkeem naa sarax dootuma way kenn ku dul rasulu ak Sayxu Bamba ma mu jox wusoolu dootuma ñaan kenn ku dul buur yàlla mooy may lépp loolu am na yilla yaa rabbi barkeb dem ma ngañ saa baay ba may ma ngërëm ci yàlla ak Seex Bamba ci darajay saa baay ba mooy Ousmane Ka wéral ma may ma sa ngërëm ak baraka wa tuula umrin wa shifaa u daayi maghfiratan bil jaddi wal abaayi maa jamihil ahli wal awlaadi wa dhurriyaati wal banaati haadi waaw nga xam ne loolu ci way juram maam Ousmane la ko def kon nit la woon koo xam ne jógewut rek ci àll bi noonu di ñëw daf ci kërug daara kërug diine fi la juddoo këru xam-xam gu mag a mag wàllu way yooyu nga ne way na ci ndax fànn akay way na fànn yu bari yu bokkul maanaam way na jëmmi sëñ bi ci boppam ay jikkoom ay meloom dem na ba foto sëñ Tuubaa ci way nga xam ne bu fekkoon ne tey tubaab yi amuñ benn nataalu sëñ maanaam buñ indee way sëñ Moussa jox ko benn dessinateur portrait maanaam moom mën na koo dessin ci wax ji ci njuñ njaaj day wax ne fekk way woowu itam ci baxru yi mu fent la bokk bi mu toppee baxru yi nga xam ne moom lañ tënkee ni ñuy waaye xam nga poème yi poésie dafa am ay ponk yu koy téye yuñ koy natte arab indi ci fukk ak juróom xalil dolli ci benn mi fukk ak juróom benn ci ay nattukaay sëñ Moussa way yooyu yëpp ba mu jeex mu créé baxru yu boppam ci tëgginu wolof ak daaji wolof ak taasu wolof baxru boobu fi mu fotoo sëñ bi dafa dégg jàmbu topp ci seet bu ñuy yàpp naan ku jiital ki ma jiital lu la neex laaj ku jiital li ma jiital lu la neex laaj loolu nag inspiré ko nag mu créé ci ab daaj moom daan ne na ngeen déglu ma dellooti fent ab daaj ba zaahir si di baatin jullee gënu maaj gis nga julli ak maaj ñi niroo waaw yëg sëgg beeg sigi bi li leen di wuutale mooy lii dañ ko batinisé lii ñu saahirisé ko lii ngir yàlla rek la lii nag ngir tàggat yaram rek la léegi nag way yi ngeen doon dégg mu duy taasu man dama ko jël moom def ko ñu ciy yégee yàlla di ci mose di ci xamee di ci roye dama romb kuy seetal mu naa ma kaay laaj ku jiital lu ma jiital lu la neex laaj ma seet mbir ma mu jiital jërul ay gaañ ma faf jóg ne ko tuubal malaaka day gaañ te ànd ak ki ma àndal nu dem ba Tuuba faral jébbulu moo gën torox su boobaa ko ànd ak ki ma àndal lu la neex laaj sëriñ bee jara àndal bu leen njuuj njaaj te def ànd bi yàlla ak sëriñ Tuuba te yonen di sa wéetal nga jublu Tuuba ilaa bàyyikum yaa anoosu Tuuba moo tax mu ne na ngeen déglu ma dellooti fent ab daaj ba zaahir sa di baatin jullee gënu maaj damay wëlbati mboolem wayi ni soodaan ba feem yëpp di baatin bu jot di seetaan feem yi dama koy baatinisé
damaa romb ko seetal mu naa ma kaay laaj ku jiital ki ma jiital lu la neex laaj ma seet mbir ma mu jiital jërul aay ngaañ ma far jóg ne ko tuubal malaaka day gaañ te ànd ak ki ma àndal nu dem ba Touba faral jébbalu moo gën torox su boobaa defal ànd bi yàlla ak Serigne Touba te yónneen di sa womat nga jublu Touba ilaa baari ukum yaa unaasu tuubu wakunu maa cheikhi lahu anibu ca lay dem ba naan ki may wax nii ku seetal ngërëm seet bi de moom ku seetal ngërëmam day lu la neex laaj da ngay saafu du ceebuy naloo puuj pàcc ca biir nag lay wax melow sëñ bi rëyul tuutiwuloon gàttuloon ba dim duuñ bu daa ree du ko kekkul da daa saxoo muñ melow tànki rinkul lësul faful nooj saxoon njàppataxoon lax ya lex ba sew ruuj da daa muuru di yor yetti kaala yooyu njoor rawaan yaa nga ko daa féete wàllu nday joor su muuraay ba ne mel xet sikkim ba ne laas di saflaari wurus moo ko jekk ay faas te xeesul ba ne peccit faful di aw ñuul yaram waa karatax mel ni jaani ngóoloon waaw te léeg-léeg mu ne jël bit ni jaani ñangoor di soppiwu yaramam kaw ga mel ni bangoor gis nga ni jaan ni maanaam jalaal ji jëlil ji maanaam ni lii reflété wu ci biiram leer geeg baatin bi loolu suñu saaliw yooyu moom jege woon na ko lool loolu mel ni muy ming ak am na noonu muy def noonu ni ki ku gis jaan ni jaan ji di def dégg nga wane sa gaa yëpp ti ñi ngàttay na muy jateeg maar te baatam dana jollet ba tiimi lax yaar xam nga foofu ñu bari dañ ko romb waaye si gaa yëpp tiñ ñi ngàttay na muy jateeg maar dafa am gattax boo xam ne day yoore nii tiñ bu gàtt boobu noonu muy yoore nii moom gattax bi ak maar moo di jë noonu sëñ bi di sëgge waaye li muy sëgg noonu bu waxee ñëpp a koy dégg te baatam dana jollet ba tiimi lax yaar way la wu rafet wu gànjar woo xam ne sax am na sax ñu ko sàcc am ñeneen kuñ ko takkal bëgg ko moomale loolu xam naa bis danaa ko ñëw spécial pour loolu waaw ndax mbirum sëñ Tuubaa moom kooku sëñ Mor Khady Si daan wax ne sama mantum bëgg yàlla mi wala wu ne nitu yàlla ku ne róof naa la ko waaye ku ma ko solal rek day buubu nee na bi ma ko solal la sëñ Tuubaa da koo ngor yeeloo agut sax ci léegi nag moo tax ma ne way woowu ëpp naa sax di jël di ko jox keneen sëñ Tuubaa rek ko moom ci moom rek la xajjal nag dootul jéggeeti yoonu jàkkaam ca tempam ma lay xalaate yoonu lislaam walam yan sa am masiya bi ardi tuuba walam yablu xotoolan jabaala leeba sëriñ bamba leebul barul dërul xanaateey te làmmiñ wa taqul ko mu waxal dalay deey te léeg-léeg mu ne jëlbit ne jaani ñangoor de suppiw yaramam kaw ga mel ne bangoor lu nuuri jalaala yuri jamaala lawo nuuri jamaala yuri jamaala fitam waa gën a rëy mel ne Abdou Jàmbaar amul soxla ci capitaine wu réewi soldaar ci kun lay téléphone xel ma raw na depes xolom baa gën a leer lamp bu nu jafal mees bu cër yey nelawit ruuga moom ma ngay xool su nekkul di bind boobu ma nga yëri mool su gët yey nelawit ruuga dem aras moom xanaa war ci buraax mbaa mu war ci ay soom te lay laa du ko tee dem ci pays diiwaan ca passion ya ñu sàkka rijaale lay naan borom taar bi le semmal na saaru mbargaan tabaaraka ma jàngal ko saaru furxaan te jaaxal nañu daa way ajam ca soodaan